sëñ Modou Boussa di sëtub sëñ Massamba di sëtub sëñ Modou Fati Xëri di sëb sët di sa doom di sëb taalibe moo ànd ak sëriñ Xaadim Mbakke mii moom Cheikh Abdoulahat Mbakke ak njabootu Cheikh Ibrahima Sarr di saaka ak nag njabootu l'islam bi yëpp ñee di njabootu Baye Niass moo àndanteeg ñoom ndax liggéeyal l'islam jot na mu ni waaye du dugg ci lu muy dugg te ñëwul ba ci jàkkaarloo ci yow lii ñu jublu nag ci wàllu député yi mu dugal ci loxoom ànd ko këri diine yëpp tàllal leen loxoom l'islam bi yëpp ñu ci kër yi ci bari ànd nañ ko ak moom waaye mu ni nag da koy tàmbalee fii si yow dëkk lay loxoom sakku ndigal ñaanal nga ñaanal ko ba mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam ànd koog l'islam bi yëpp xam naa la maamam waxoon ni ku ngeen gis baatub laa ilaaha illallah di génn ci gémmiñam bu leen ko noonu moo tax mu ànd ak njabootu l'islam bi yëpp Mbakke nag rot ci say tànk fas yéene lii ñu sumb nag te mu dugg ci yaakaaru ci kenn Mbakke ku dul yow ak bëgg a liggéeyal maamam nag ak l'islam bi yëpp mu ni mu yegg si ba ci yow sàkku ñaan nga ñaanal ko sëñ Modou. waaw loolu rek la kay kafa. doy na. nee na loolu rek la nee na loolu rek la. waaw mu ne jërëjëf. sëriñ Ablaye dégg na kàddu yu mu wax baax a baax. sëriñ bi mi ngi sant baax ci taxawaay bi ak jéego yi nga def ba ñëw toog fii jàkkaarloog moom. mi ngi sant baax ci taxawaay bi ak yitte ji ndax yitte ji du tey rek yàgg na lool kon na nga dala sa xel li la ñaanal suñu borom dool la kàttan may la ak wér ba yéene ji nga am ci réew mi suñu borom defal la ci ndam barke borom Tuubaa jërëjëf tàll bi ñaanal tàllal ñun ñëpp tàllal ta fas ne ñu ngi leen nuyu bu baax a baax yaa mbooleem délégation bii ngeen àndal ne li nga wax rek moo ne ci moom ne bu du woon ñi nga àndal ne yaakaar na ne li mu xam ci yow ne amul dara lu ca mën a dolli ko waaye ndegam nag yàlla dafa def nga jóg am loo soxla ci réew mi ànd koog sa bokki këri diine yi ànd koog sa bokki taalibe yi mu di xalaat boo xam ne am na yéene jëme ko ci réew mi te yàlla defit dafa jëlale Cheikh Massamba diggam ak Serigne Touba ak bëggam Cheikh Massamba ci Serigne Touba waaye sa maam sëñ Modou Fati Xëri ku ko xamoon taxawaayam ci yoon bi ak pastéefam ak njàmbaaram kon boo doon def sëtam wëlbati ko taxawee noonu ci yoon wi ku xamul mën na koo jaaxal waaye ku la xam boo melee neneen moo koy jaaxal kon nag mi ngi lay jottali cant bu baax a baax ne cant ga nag la ca jiitu ne du sax diggam ak yow waaye li la Sëriñ Tuubaa jaral sëñ Modou Bousso Dieng ak yoon wi te loolay dëgg ci yow ndax bari na ñu la koy seeree sax te xamuñu la ba mu yàggu rek ñu bari wax nag ko ñu ko sëñ Modou Bousso Dieng day gis nañ ni lépp lu jëm ci yoon wi. lépp lu jëm ci yoon wi. jaral na ko alalam. jaral na ko bakkanam. jaral na ko ab dërëm. loolu nag mënee su ko weesu. te loolu ñu la seeral fan yooyu kat. foo nekkut. loolu rek la ñu xam ci yow. sa bëgg Sëriñ Tuuba. sa pastéef ci yoon wi. sa doyloo Sëriñ Tuuba. ak mu jaral la lépp nag. ne loolu moom ci sa dër la nekk. mooy lim la gën a jàpp nag moom Cheikh Madul Bachir bu la gisut. xamal ni jàpp nga dara du ci wàññi. ndax la ngay def. ñun ñii la waroon. nga xam ne ni nga ko mën a mënewuñ ko ni. nga féete fa yoon wépp. ne loolu nag gis nañ ko bu baax a baax. te la jëpp solo. mooy ki nga koy defal. moom xam na ko. te moom mi xam sa pastéef. xam na ne séeréeloo ko kenn. ku dul Sëriñ Tuuba. loolu moom wóor na ko. ne waxul ngir bëgg lu la neex. waxuma ko ngir mbooloo mi. waaye lu wér-wér la.
mooy sa bëgg Sëñ Tuubaa sa bëgg yoon wi sa bëgg sagu yoon wi ak li la yoon wi jaral kon lii nga sumb ne mi ngi la ciy ñaanal bu baax yàlla sunu borom gàttandu la bu baax ci barke Sëriñ Tuubaa defal la ci ndimbal ak tawfeex ne defoo ko ngir wut xaalis ne ndax xaalis nekku ci te wóor na ko ni moom Sëriñ Tuubaa teral na la sëñ Modou Bousso Dieng ba noppi kon nattablewul ni liggéey ko Sëriñ Tuubaa dong nga bëgg nga ciy jublu loolu wóor na ko moom kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ni li nga ci yéene jëmmam a tax yàlla na la ci defal li gën ci yow te dajeeg sa bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf. bi yëpp sëñ Modou ngi leen di nuyu lan mooy yoonu tayam wii tey lii nu jublu ci tànnum ndawi réew yi mu dugal ci loxoom dugal listam ànd ko njabootu lislaam bi yëpp diine jëpp ndax nag bu dégg méttee borom ni ma gis moo tax mu ànd ak sëriñ Xaadim Nooru mu Cheikh Abdoulaye Lahat mu àndante ak waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Jisaaka àndante ak waa kër Baye Niass ndax kii toog Cheikh Imam Assane Cissé jur ko mu àndanteeg moom li ma wax ci kanam sëñ Muntaxa loolu mooy sëñ Modou Bousso Dieng tàllal na l'islam bi yëpp loxo ndax nag jógug l'islam bi jot na bu dégg méttee borom ni ma gis ànd ko ak waa kër sëñ Modou waa kër sëñ Modou Fati Xëri kër maamam waa kër Cheikh Massamba waa kër sëñ Bamba tàllal ñëpp loxoom xam naa li ma wax Cheikh Amadou Muntaxa ni ko sëñ Modou day li maamam wax ni ku ngeen gis baatub laa ilaaha illallah di génn ci gémmiñam bu leen ko noonu moo tax sëñ Modou Bousso Dieng jóg mu ni balay def dara nag wala muy def lenn day ñëw ci yaakaar yi tayam ak ëllëg Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne mooy Serigne Touba tàllal koy loxoom ak l'islam bi mu àndal yëpp waa ko sëñ Modou Fati Xëri kenn gisul. tey dañu ñëwoon fii man ak ñi ma bokkal coalition bi ñu nekk muy coalition des valeurs suma parti politique porté ko muy union des groupes patriotiques ku ma xam ne sama lépp Serigne Touba la ma ñaanoon leen tey ñu ñëw fii daje ci kër Serigne bi ngir ziare ko waaye ngir ñaan si ko ndigal waaye ngir mu barkeel lu ñuy def bu ñëwee loolu lañ ko wax parce que Serigne bi xam na suñu taxawaay du tey lañ mas a gisanteeg moom du tey lañ mas a waxanteeg moom yàgg na rafetlu suñu taxawaay yàgg na it barkeel suñu taxawaay tey nag ci yar bi ñu am ñun en tant que mouride en tant que surtout Serigne Touba ñu tàmbali dara te ñëwuñu ba ci Serigne Touba ñu ne ko Mbàkke kat ñoo ngi tàmbali su ma nawlee ci des it dëkk ci kër yi ci des nangul ma ko muy ku mel ne Adja Zeynabou bi taxaw di kilifa comme ñun di sëtu kilifa di doomu kilifa ñëpp xam Cheikh Ibrahim ci àdduna ak ci Afrique ak ci Sénégal bokk ci suñu coalition nekk suma numéro 2 topp ci man ñëw moom tam ci xeex bi ñuy xeex nga xam ne xeexu këru diine yëpp la bu ñëwee it li ñu sëriñ bi wax dëggal nañ ko ñun ñëpp nee na luñ nekk moo ngi ci nee na lii moom mi ngi ci nee na lii moom nangu na ko te nee na lii moom def na ci loxo loolu nag kum doyul dara doyul ñun Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal ak aïma yi fi nekkoon nga xam ne ñooy mu assisuun ak torox yi fi nekkoon ci la Cheikh Ibrahim bokk ci la Maam Alaaji Malick Si bokk ci la Xaadimu Rasuul bokk ci la ñoom ñëpp ñu bokk